aati muhammadan alwasi aka jaxasoo ñaari mooyu bokk yu nuroo la te bokkul aati muhammadin première bi alwasilata deuxième bi wal fadilata alwasilata wal fadi c'est que dafa nekk faute boo xam ne dafa yàgg ci yéen pour ngeen dindi ko du yomb alwasilata wal fadilata commencé waat leen allahumma jayid aati muhammadan al après wal aati muhammadan al après wal aati muhammadan al wal waxaat leen allahumma boobu de jaar na yoon boobu jaar na yoon indiwaat leen beneen bu jaar yoon ayo allahumma jayid aywa indiwaat leen beneen encore aywa allahumma jayid dégg ngeen bu baax li ñu leen wax dee leen ma déglu bu baax al wasila wal fadila boo lëgatee ku nar a wax wal fadila parce que yéen da ngeen di xool benn mot ngeen répété ko 2 fois damay gis wal fadila wal fadila damay gis ñu bëri na aati muhammad wal fadila déedéet aati muhammad al wasila wal fadila maa ngi leen di xool beneen yoon insha allahu rabbi bàyyi leen may wax ngeen di wax da ngeen may déglu li may bëgg a wax yéen ñëpp laay posé bii question yéen ñëpp yéen ñu toog bu ak kër nekkoon fii benn kër da ngeen bu baax kër gi ñu tabax ko mu am mur yéen nga xam ne bu baax am buntu am ku am doole te soxor taxaw mën a dóoree nag taxaw ci buntu bi di garder mu ñëw ne waaw léegi kër gi de boo duggee ci biir kër gi ñu jox la ay gâteau jox la fowukaay yu rafet xañ la wax ay fowukaay yu rafet ay oto fowukaay ay moto yu rafet yooyu daal ñu jox la ko ñooy la nag waaye kër gi bala ngaa dugg pour nga dugg daal ñu jox la ci gâteau yi jox la ci fowukaay yu neex yooyu ñu ne la da ngay am 5 dërëm nga soog a mën a dugg bu ngeen bëggee dugg nu ngeen di def te fekk amu leen 5 dërëm nu ngeen di def mais pour ngeen am 5 dërëm nu ngeen di def ngeen dugg ngeen fay 5 dërëm dugg lekk gâteau ba mu neex am ay fowukaay yu rafet ñu jox leen yére yu rafet ngeen sañse 5 dërëm bi jar na ko wala jaru ko. jar na ko waaw kon nu ngeen di def pour am ko nag da ngeen di dem ñaani dem ci seen yaay wala seen ngeen wax ko yaay may ma wala papa may ma ndax dama bëgg a dem ca kër ga mën a am ca fowukaay ya ak gato ya waaw kay gis ngeen bu baax de da ngeen a dem ñaani 5 dërëm pour mën a am ca fowukaay ya pour mën a am ca gato ya
lekk yu neex ya ñu jox leen ay yére yu sañse yu rafet daal yu rafet waa léegi àjjana nag ak loolu lu dàq àjjana moo dàq xam ngeen lu koy maye bokk na ci bu ñu nodd nga noppi loolu laa leen bëggoon a wax li tax may ay juróomi dërëm yëpp yéen a dem wuti juróomi dërëm de pour lan dugg ci kër ga ndax lan ay gato ay fookaay yére yu rafet daal yu rafet et tout ça àjjana nag xam ngeen bokk na ci lu koy maye bu ñu noddati nee leen tekk noppi déglu ko ba mu jeex tàkk waaw léegi bu ngeen demee ci école ba wala ngeen dox côté mairie ñuy yëkkati drapeau nu ngeen di def est-ce que da ngeen di continuer di dox nu ngeen di def taxaw ba kañ ba ñu yëkkati drapeau bi ba mu jeex waaw léegi bu ñu nekkoon ci benn cérémonie ñu def fii ay bâche yu rafet ay tribune ay yooyu dégg nga président Macky Sall daal di ñëw ñuy chanter hymne national bi bu ñu chanter hymne national bi ndax da ngeen di wax nu ngeen di def ñëppay noppi ba hymne national bi jeex kon loolu nga xam ne nag moom ngeen respecté hymne national bi respecté ko itam drapeau bi na ngeen respecté lu ko raw lu ko gën a am doole nodd bi bu ñu noddati nee leen cell da ngeen bu baax ndax nee ngeen kat buñ tëjee kër ga da ngeen wut juróomi dërëm pour dugg pour am ci yu neex ya noonu ngay fayee juróomi dërëm nag 25 francs pour dugg ca kër googu àjjana bu ngeen bëggee bu ngeen agsee rek kenn du leen tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen agsi gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu baax lool am yërmande lool bëgg leen lool mu ne ñii de ñu gëm yàlla lañ wax malaaka yi xam nga malaaka yi dañu soxor bu fekkee daawoo jaamu yàlla boo bëggee dugg àjjana malaaka yi dañ lay tere su fekkee ne da nga bëgg Seydina Muhammad ñëw wax malaaka yi ne bàyyi leen kii mu dugg diw ak diw ak diw ñoom ñu dugg ndax samay xarit lañ ndax ñu baax lañ woon ay jullit lañ woon bu ñu noddu del déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana dafa am ay malaaka yu soxor àjjana dafa am ay malaaka yu am doole yu koy garder ku wërta dugg rek doo dugg ñu ne waaw lan mooy paas bi ñu ne bu ñu noddu na nga noppi yonent bi sallallahu nee na bu ñu noddu daal noddukat bi lu muy wax boo ko mënee wax ko bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar nga wax ko ashhadu an la ilaha illallah nga wax ashhadu anna muhammadur rasulullah nga wax ba mu des hayya ala salaa ak hayya ala al falaa loolu kenn du ko topp doo bu ne hayya ala salaa nga ne la hawla wala quwwata illa billah hayya ala salaa nga ne la hawla wala quwwata illa billah hayya ala al falaa nga ne la hawla wala quwwata illa billah hayya ala al falaa nga ne la hawla wala quwwata illa billah allahu akbar nga wax allahu akbar nga wax allahu akbar la ilaha illa nga wax la ilaha illa après nga ne allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al qa'ima ati muhammadan al wasila wal fadila wa ba'athu al maqam al mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al mi'ad ko respecté lool rek am nga billet àjjana dégg ngeen bu baax képp koo xam ne bu ñu nodd di benn boo mënee toppandoo noddkat bi toppandool ba mu des hayya ala salaa hayya ala falaa hayya ala salaa hayya ala falaa looy wax laa hawla wala quwwata illa billah moo ngoog ñu ne nag soo mënta toppandoo nga lan nga noppi moo ngoog soo ko defee rek am nga bii àjjana waaye ñi nga xam ne bu ñu noddu dañuy wax rek di coow rek kenn du mën a dégg ñooñu bu ñuy sukuraat seen sukuraat dana metti te duñu mën a wax seen dénkaane duñu mën a wax seen soxla te itam mën nañ leen a mbugal ci bàmmeel mbugal yu metti ndax yéen bëgg ngeen loolu wala bëgg leen ko mbugal bàmmeel bëgg ngeen ko wala bëgg leen ko kon nag bàyyi leen ñuy noddu ngeen di wax loolu rek laa ne woon naa ko fàttali ayo allahu آتي محمدا الوسيلة aka jaxasoo ñaari moo yu bokk yu nuroo la te bokkul aati muhammadin première bi alwasilata deuxième bi walfadilata alwasilata walfadi c'est que dafa nekk faute boo xam ne dafa yàgg ci yéen pour ngeen dindi ko du yomb alwasilata walfadilata commencé waat leen allahumma